li qawmi yi ñeel nitam ñene attatuuna ndax da ngeen di dikkee alfahishata ñaawteef wa maa sabaqakum jiituwu leen bihaa ci moom min ahadin kenn min al alamin ci bindee fii innakum yéen la taatuuna da ngeen di dikkal rijaala góor ña shahwatan bànneex min dooni nisaa ngeen bàyyi jigéen ñi bal lu fi nekk antum yéen qawmun aw nit ngeen musrifoona yoo xam ne way yàq ngeen musrifoona way jéggi dayo ngeen loolu mooy Sadom ñooy ñi nga xam ne dañ daan di taamalul xabaayisa kaana taamalul xabaayisa mooy dëkk boobu de wa maa kaana nekkut jawaaba qawmihi tontaw nit ña illa an qaalu lu mooy dañoo wax ne axrijuhum génne leen waaye min qaryatikum ñii ñu ngi jógee Sham dëkk fi naan yàlla leen yónni ñëw nag ne ñoom dañuy aaye laal góor innahum ñoom unaasun aw nit lañ yatataharuun dañuy laabal ne duñu laal góor loolu de moo leen fi indi moo tax ba mbugal ma ñëwee fa anjaynaahu musal nañ ko waa loog ñoñam illa imraatahu lu mooy jabaram kaana nekk na min alxaabiriina ca way des ci mbugal ma jabar ja bokk na ca way alkoya de min alxaabiriina ca way des ya ci mbugalam yàlla ma wa amtarnaa ndax am loolu rek doyoon na waaye yàlla ne yemun ca wa amtarnaa ñu tawaaleen ci ñoom mataran tawab aw ay xeer yu jógee si jiin fandur seetal kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mujrimiin mu jëg def ko ci bàkkaar yàlla ne xoolal fan laay mu jëg ñoom de ñu jële هذا لي buur ne wa ilaa madyana axaahum shuayban loolu mooy yónnee koog yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaatu wassalaam moom itam arab la woon yónni woon ko ca arab ya mu nga dëkkoon ca atraafu Shaam béréb bu naat la woon ñoom la ñuy tuddee asaabul aykati ab gol lañ amoon ñoom Syrie Liban boor boobu la dëkkoon ca taaxee lañ nekkoon ay commerçant lañ woon loolu moo tax ba ko yàlla yónnee mu ne yéen gis naa yéen a ngi àddu kalpe yéen a ngi doge aw yoon bàyyi leen ko gis naa ne su ngeen di peese seen baskil seen balaas baaxul bàyyi leen ko gis naa ne ñu jógee ci kaw gi ñëw ci yéen da ngeen leen di nax bu ñuy jëndanteeg yéen yooyu la ko yàlla yónni woon pour mu jubbanti ko ñu ne ko nag waaw mais yow bu la yàlla yónnee kay nekkal ci say julli rek ak say ñaan waaye bu ñu teree yi nag jaamu suñuy xiram bu ñu teree yi suñu alal ñu def ci lu ñu neex asalawaatuka taamuruka an natruka ma kaana yaabudu abaana aw an nafala fi amwalina ma nasha yow yaa neex nag innaka anta alxalimu rachid yow yaa ngi ci sa julli yu bari kenn waxu la dara yaa ngi sa caaw ak sa wax ak say waaraate kenn waxul la dara nga ñëw nag dugg ci suñu alal naan lii bu leen ko def daganut lii bu leen ko def daganut yemoo ca nga ne suñu yàlla yi seen maam yi doon jaamu nañ leen bàyyi noo lank Shuaybu balaa ak yonentaam a jeex
yàlla ne na ko ki lay remplacé ci atraf ci Sham ak li ko wër moo di Moussa ma nga nag ci Égypte yónni naa ko waaye des na dana ñëw ci yow bu ñëwee nga yar ko mottali ko tarbiye ko yar ko loolu moo tax Moussa ba mu gàddaayee ba mu reyee nit ki ñu dàq ko dafa génn Égypte rek dal di dagg Sahara Sinaï dal di dugg ci Cham ñëw fekk Shuaybu la ca xewoon dana ñëw ca kanam wante bu mu duggee ci Moussa bu magsee ci Shuaybu ne ko faqsusil qasasa nettalil ma sa mbir mu nettali ba mu jeexal Shuaybu ne ko laa taxaf najawta min al qawmi zalimin ci tànge jeex na mucc nga làqu nga ci yàllaa ko yónintaam fekk yàlla waxoon na ko wax yowoon na ko ne Moussa ngi ñëw na toog fi yow ba nga tarbiye ko nan la Shuaybu tarbiye Moussa da ko yebal ca àll ba jox ko gàtt yi muy sàmm rek fukki at la ko tarbiye di ko sàmmaloo waaye gis nga yàlla fi mu ko jaaralee dafa ñëw ne ko dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari gune yu jigéen yi waaye nag foog nga sàmmal ma mu nekk can gi mu ne ko ñaata at mu ne juróom-ñetti at soo ko matalee fukk nag ma xam ne goro bu baax nga ndax kuñ sas juróom-ñett mu def fukk ko ku baax a koy def uridu an unkihaka dem na tey haatayni ala an tuajirani samaniya hijajin feneen fa mu ne ko nag wa in adnomta asharan nag nga xam ne fa mu neen dikk Moussa ne ko kon ayamal ajalayni qadaytu wala udwana ñaar yi lu ma ci def rek kenn du ma mereeti su ma sàmmee juróom-ñetti at baax na su ma sàmmee fukki at it baax na mu ne ko waaw mu ne ko nan signé yàlla ñu seede wallahu ala ma naqulu wakil ñu signé loola ba mu ko tarbiyee ba juróom fukki at yi jeex Moussa ngi génn Égypte ci fanweeri atam waxambaane wu dëgër la woon tegte li dëgër gi mooy kurpañ benn waay rek mu daanu dee fa wakazahu Moussa fa qada alayhi mu kurpañ ko rek mu dal di daanu dee Moussa nag ba fukki at yi jeexee nee nañ juróom-ñetti at yi bu mu jeexee rek ci lañ ko may jabar ji mu yokk ci yeneen ñaari at nag muy fukki at ci la yàlla doora yónni Moussa pour mu remplacer Shuaybu mi nga xam ne ay xeetam ay arab lañu woon yu dëng yoo xam ne dañ daan jaamu xëram di naxante ci jaay ak jënd di dem seeni baskil lu nekk def nañ ko ci xeetu jaamu yàlla xeetu mooy yàlla dañ daan doge it aw yoon te gëmuñoon yàlla booy tukki dañ lay tiital ci yoon wi rek nangu sa alal xeet woowu moo di Shuaybu fa ñu alkoo ak seen mbir na mu jeexee insha allahu ci darsu ëllëg bi la nekk waaye dafa toog ba ñaan naan rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bil haqqi yàlla nag ma àttee ak sama nit ñi léegi nag ba mu leen ñaanalee yàlla mujj na alag leen ndax ñoom dañu demoon ba naan bu ngeen toppee Shuaybu dey kon da ngeen di perte yàlla indil na leen ay nattu indil na leen ay ati bekkoor ndax ñu dellu gannaaw waaye bañ nañ ne duñ tuub duñ dellu gannaaw
loolu moo tax fan lañu mujj yàlla moo yebal malaaka mu xaacu leen ba mu xaacoo seen kaw ñoom ñëpp faas boo fi diyaarim jaasimin ba mu leen xaacoo ñoom ñëpp ñu dal di dee ulamaa yi ne nañu xeetam balaa ñoo alku yàlla dafa indi tàngaay bu méttee métti ñoom ñëpp ñu tiit am wenn xur ci seen wet yàlla dafa def ay niir mu tiim ko mu def benn tiil ñoom ñëpp ñu daw nag làqu ji ca ker ga ca xurwa ñenn ñi naan dafa waaj a taw ak haza aaridun mumtiruna aw niir la wu ñu nar a tawal ndeke mbugal a fa nekk moo xam ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha bañ fa demee ndeke fii azabun alim foofu nag fa lañ leen xaacu rajfatu dal di dikk fa asbahu fi diyaarin jaasimin kaan lam yaxnaw fiha nitu Shuaybu weddi nañ yàlla la ñooñu itam noonu la ñu jàllee yooyu yonent la tànnoon ci saari fii di ko fi jukki balaa moo dem ci ñeneen ña ñooy Muusa loolay nekk li ne wa ilaa Madyana yónni naa jëm ci Madyan axaawam seen mbokk ma Shuaybu qaala ma nga naan yaa qawmi yéen aw nit sama waabudallah jaamu leen yàlla maa lakum de di ñeen leen min ilaahin yàlla gayruhu ji mooy yàlla ji nga xam ne moo ma yónni qad jaatkum dikkee na leen bayyinatun lu wóor min rabbikum bàyyi ko seen borom faafoo matal leen alkayla ab natt wal misaan ak mandaxe wala tabxasu bu leen wàññi naas ni ñaa shahawum seen yëf ya wala tufsidoo bu leen yàq firaade ci suuf baada islaahiha gannaaw ak yéwénam daalikum loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen muminina dooy gëm yàlla wala taqudu bu leen toog bi kulli siratin wépp yoon tuuiduuna ngeen di tiital seeni borom baatab waada yaidu fiili misaal la buy fiili misaal nag waada yaidu la wante moom it baat la boo xam ne soo ko tëggee afaala muy aw aada dootul tekki lim doon tekki day nekk safaanab dël waada dël na aw aada tëkku na boo ko tëggee afaala rek tëkku la loolu moo tax mu ne tuuiduuna ngeen di ragalloo di tëkku nit ñi wa tasudduuna ngeen di fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla man aamana ko gëm na bii ci moom wa tabghuunaha ngeen di sàkku iwajan mu dig dëng wadkuru tudd leen iza antum ba yéen qalilan nekk ngeen way tuuti fa kattarakum mu bari leen wanduru seet leen kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mufsidin mu de way yàqee de wa in kaana nekk na taifatun kuré minkum ci yéen amanoo gëm nañ bi lesi ci li nga xam ne ursiltu bi yéen def na ma ko boo it wa taifatun benn kuré ba lam yuminoo gëmuñu fasbiroo muñ leen xataa yaakum allahu ba yàtte yàlla bay na suñ diggante foofu way xayru yàlla xayrul xaakimin mooy ngeen di way yàttee de صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدنا ولشيخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر فقراءنا واحمنا واحمي ديننا وعلماءنا وأئمتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارزقنا اللهم وسع في أرزاقنا وطول في آمارنا وصيئ أجسامنا ونعوذ بك من الفقر والجوع والجد واكشفنا من البلاء ما لا يكشف غيرك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكاتب ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yonent Yàlla Shuaybu mbooloo ma dañ koo tontu buur ne xaala wax na almalaw mbooloo ma alladina ña nga xam ne istakbaru réyréylu nañu min xawmi ci ñu ne ko la nuxrijannaka danañu génne la yaa Shuaybu wala ji naag ñi nga xam ne amanu gëm nañ ma ak ànd ak yow
min qaryatina ci suñu dëkk bi aw la ta'uddunna wala da nga dellu fi milatina ci suñu diine ji xaala mu ne awalaw kunna ndax donte nekkoon nañ kaarihiina di way bañ loolu itam su boobaa day qad iftarayna duudal nañ kadiban ay nar alallahi waral yàlla in udna dem del nañ fi milatikum seen diini ji baada is na jaanaa gannaaw bu musalee ñu laaw yàlla mi naa ci kéefér wa maa yakoonu du yàlla lanaa ñeel ñu an nauda ñuy dellu fiyaa ci kéefér de illa an yashaa lu mooy ba ta soobee laaw yàlla rabbunaa kuy suñ borom wasi'a ëpp na rabbunaa yàlla kulli shay'in lépp la fi ilman ci xam-xam alallahi ci yàlla moom mutawakkal naa la ñu sukkandiku rabbanaa yàlla iftax yan na nga attee ubbi mooy attee bayna naa suñu diggante wa bayna qawmina ak diggante suñu nit ñi bil haqq ci dëgg wa anta yow xayrul fatihiina yaay ngeen ji koo xam ne dafay atte de nitu Shuayb bu nag fan lañ mujj ñoom it ak xaacu ak yëngatug suuf moom mooy li nga xam ne moo leen alag de wa qaala wax na al malaw mboolo ma la dina ñi nga xam ne kafaru weddina min qawmi yi ci nitam ña na lay ne tabaatum dem topp ngeen Shuaybu innakum yéen idan boobale la xaasiroona way perte ngeen de faaxadatum jàppaleen ñoom itam arraj fatu yëngug suuf ga faas baxoo ñu mujj jaasimina di way bóof fi daarim seen kër la dina ñi nga xam ne kadda boo weddi woon nañ Shuayb kaan lam yaxnaw mu ngi mel ni mosuñoo sax fiyaa ci suuf la dina ñi nga xam ne kadda boo weddi nañ Shuayb kaanu nekk nañ hum ñoom alxaasiriina ñoo di way perte de fatawalla yonente ba dëddu anum walis mbooloo ma ndax nitam ñi dee nañ wa qaala mu ngi naan leen yaa qawmi yéen aw nit sama qad ablaghtukum man jottali naa leen risalati rabbi yonente yi sama borom wa nasaatu laay naa bir lakum ñeen leen duma tiit nag ci seen mbir fa kayfa asa naka laay jàqee ala qawmin ciw nit kaafirin ñi daway weddi de loolu mooy sunu si yàlla ci aw xeet bu yónnee yonent jox ko téere mu waar leen buñ ko bañee topp da leen di alak de moo tax mu ne wa ma arsalna mosuñoo yónni fi qaryatin benn ab dëkk min nabiin ab yonent illa axadna lu may jàpp nañ ala waa dëkk ba bil ba'sa yi ci ay tar-tar wa darra ak i lor laallahum ndax ñoom yadarrauna ñu toroxlu de suma baddal naa ñu soppi makaana sayyiati bérébi lu bon la alxasanatu ñu def fa lu baax ata afaw ba ñu màgg nag ba bari wa qaaloo ñu naan xad masalaaloon naa baana suñ bàyyi kat dara lor wa sarra ak mbég fa axadnaahum ñu jàppaleen baxtatan ci mbetteel wahum te ñoom laa yash'uruuna yëguñ li nga xam ne moo am ci ñoom de buur ne walaw anna alal qura donte ba ab dëkk amonoo gëm nañ wa taqaw ñu ragal yàlla la fataana kon ñu ubbi alim ci ñoom barakatin ay barke min as-samaa yu bàyyeeku ci asamaan wala ardeeg suuf walakin waaye kaddabu weddi nañ faaxanaam ñu jàppaleen bi maa kaanoo ci liñ nekkoon yëg si boo ne di fàggu ko de ava amina ndax wóolu na alal qura waa ab dëkk an yaatiyahum ba dikka leen ba sunaa suñu ay bayaatan ci guddi hum te ñoom naayi moo ne ngay nelaw de awa amina ndax wóolu na alal qura waa ab dëkk an yaatiyahum di dikkal leen ba sunaa suñu mbugal mooy suñu ay duxan ca yoor yoor hum te ñoom yal'abuuna fekk ña ngay fate afa amino ndax wóolu nañ makrallaahi jayu bi yàlla falaa yaamanu du wóolu makrallaahi jayu bi yàlla ndax yàlla xam nga du fexe ilal qawm lu may nit ñi alxaasiriin yooyu perte de yàlla du fexe day dogal rekk moom awalam yaati ndax jubut maanaa ndax xalaatuñ ba xam ba jubee ba mën caa xamee léegi ñi nga xam ne yarisuuna ñooy doon na al-arda suuf sa min baadi aliha gannaaw seen ñoñ maanaa xeet wu nekk fenn bañ alag leen yow nga ñëw dëkkaat fa xanaa sa xalaat war na laa yóbbu ba nga jub ba xam ne an law na shaa suñu neexoon la asabnaahum ñu jotal leen bi dunubi seen i bàkkaar la jotoon ñooña wa natba ñun ñooy linkaañ ala qulubi seen xol ya fahum ñoom laa yasmauna duñu dégg dëgg de tilkal qura dëkk yooyu ma la tuddal ci yéen juróomi yonente yooyu yépp naqussu ñoo ngi nettali alayka ci yonente mi naan bàyyaa ci ay solom wala qad jaathum dikkaloon na leen rusulum seen yonente bil bayinaati ci lay yu weex ak alquran ji wér fa maa kaanu nekku ñoon li yuminoo di gëm bi ma kaddaboo ci li ñuy weddi min qablu ci jëkk kadalika naka noonu yatba'u
lay linkaañ laaw yàlla ala qulubil kaafiriin ci xoli yéefar yi wa ma wajadnaa fekkuñu li aktarihim gën ja bëri seen min aadin ci kóolare wa in wajadnaa naka fekk nañ aktarum gën ja bëri seen la faasiqiin ñu nekk di way gën a topp de bàyyi na loolu mu ñëw ci xissa bi gën a gudd ci alquran mu tàmbali di ko traité li ko dalee ci suratul baqara di ci laal di wax bàyyiwu ko lu mooy fa muy waxee wa ana rabbukumul aala kon téere bi yépp daanaka Musaa la xisaam gën a yaatu ci biir alquran xissa bi nag dafa tasaaroo ci biir téere bi waaye ni nga koy tënkee moo di ne banu Israila aw xeet lañ woo xam ne yonent yàlla Musaa kenn la ci ñoom waaye xeet wu yàgg dëng la xeet wu naqadee jubbanti la ñoom nag mu ngi mel ni Musaa mooy ki nga xam ne moo ci gën a rëy walla ci ñi ci gën a rëy la bokk dafa amoon génn góor goo xam ne mu ngi ci biir wanagu Firawna bokk ci ay dagam ñu koy wax Imran mu nekk fa ak jabaram jabar ji mooy ki jur yonent bi Musaa yitteelut alquran dafay am ay mbir yoo xam ne du ko yitteel du ca wax mbir mu ko yitteelut nag duwul ne benn njëriñ a ca nekk ba tax nit ñi ci sonn nit ñi dañ lay sonal ci di jéem a xam kan mooy ummu Musaa am na ñu dem bay wax naan secret la soo ko xamee da ngay am alal ak yu demee ni ki noonu wante rotul ci sunna lenn luy dëgëral wax jooju bu fekkoon ne loolu la kon ummu Muhammad mooy ëpp loolu te moom kenn waxu ca loola kon loolu nekkut ci ummu Musaa nit ñee ko tuddee rek ak di ko wax sonn nañ ci turam lool ba ulamaawu taarix ñoom nag indi nañ nu mu tudd am na ñu wax ne yu kaabidu mooy turam am na ñu wax ne yu xaanisu moom la tudd wa ala kullin yitteelut alxuraan taarix daal xëy na moom la yitteel benn secret itam boo xam ne mu ngi jógee ci sunu su wér nekk ci ndaw soosu nga xam ne moo nekk ci biir wanagu Firawna turu buur la ci Égypte maanaa képp koo xam ne nekk nga buur ci Égypte Firawna ngay tudd ni ñu daan wax dameel muy buur ci Kajoor Barak ne ca Waalo buur ba nekk ci Jolof walla ca Saalum noonu lañ daan wax ñoom itam Firawna waaye amul kenn ci ñoom koo xam ne aw turam mooy Firawna waaye buur bi lan turu nguur gi la Firawna bi jamonoonte ak Musaa bokkul ak Firawna bi xeex ak moom ba mu alak ko kii mu jamonoonte ku baax la woon ku amoon yërmande waaye kim xeexal ba alak ko kooku doomi magi Firawna la woon comme Firawna amutoon doom Musaa rek la doomoo woon Musaa mu dem
loolu moo tax ba Firawna dee doomi rakkam wala doomi magam nekk Firawna bu Égypte. ñoom nag lan moo leen indi Afrique ci Égypte yonte yàlla Yuusufa moo leen fi indi woon ndax Yuusuf moom mooy ki nga xam ne moom lañ jàppoon comme ni mu xalsee ñëw bu ko yàlla dogalee jëf ko jaam jaayi ko Égypte muy Misra bañ ko fa jaayee premier ministre bu Firawna jënd ko ba mu ko jëndee ak xisaam ni mu guddee ba mu jën a nekk buur ci Égypte moom Yuusuf moom moo fa indi nag bani Israël ndax dafa waxoon ne na ngeen gàddaay waatoo nii bi alikum jamian ñëpp ñi doomu Yaqub te Yaqub moo tuddoon Israël yéen ñëpp da ngeen ñëw fekk si ma Égypte fukki doom la ñu woon ak ñaar ñoom ak ki nga xam ne moo di Yuusuf loolu moo taxoon ñu ñëw fekk si ko fi ak seen ndey ak seen baay loolu moo waral bani Israëla des Égypte jamono di dox ba Yuusufa jóge fii yoretul nguur gi jamonoy dox ba faraayin yi nga xam ne ay xibt yi lañ du ñuy arab ay copte lañ bokkuñ ci bani Israël ñu mujj yore nguur gi ñooñu nag am ci koo xam ne bu ngoonee dañ koy tegal piliyaan ba ca tefesu dex ga mu piix mi muy jël piix ñu di ko uppa di ko wéyal di ko misigal ba yàgg benn waay ne ab bant nga nale ci biir ndox ma ñu ne mu sha Chine la woon mu ci seen làkk mooy ndox sha mooy bant ñu ne bantang ca ndox ma biñ ko arabalee lañ woyofal Chine si def ko siin waaye mu sha la woon ñu daldi ne ab bant ca ndox ma mu ne indi leen muy feey ñu indi bant ba li waral bant ba yi nekk ca ndox ma mooy Firawna dañ ne ko woon bu xaaba yi ak seetkat yi Égypte lañ ëpp doole ba tey jile ñu ne ko am na gune guy juddu di góor ren mooy nangu sa nguur gi Firawna ne kon loolu yomb naa saafara ku juddu buy góor rek nañ ko rey buy jigéen nañ ko bàyyi loolu ñu def ko gannaaw gi copte yi dajee ne ko Firawna boo defee lii du baax ndax ñun bani Israël ñi fi Yusufa bàyyi woon ak Yaqub ñooy sunuy jaam ñoo ñuy liggéeyal tool yi kon bu fekkee ku juddu di góor nga rey bu yàggee du ñamati kenn ku nu liggéeyal kon nag Firawna ne kon dinaa def ren ku juddu góor ma rey bu déwénee ma baal leen yàlla ci kàttanam at mi nga xam ne ku juddu góor ñu rey ko ci la Musaa juddu ba mu juddoo yaayam ne daal du ko bàyyee Firawna ñu koy rey muy gis dama koy sànni ci àll ba bu ko yàlla musalee moo xam bu ko tilla lekkee moo xam waaye daal jur xool ñu jël di rey daal kooku duma ko def yaay ji jël ci àll ba sànni fa doom ja laxas ko rek ci sagar yi wacce ko ci ron garab dem yàlla yebal Jibril mu ñëw di ko nampal di ko toppatoo ay fan am na beneen jigéen it boo xam ne dafa juróon doomam bañ ñu rey ko mu sànni ji ko foofa kooku nag yàlla dogal moom itam am ku ko for daal ne indil ko Firawna ne ko kii dey man maa ko
for Firawna yitte woon rey ko yàlla dogal mu rëcc seeni borom daldi ko jël ñoomi sànni ko ci àll ba Jibril ñëw di nàmpal kooko soxna si nag moom yàlla daldi ko waxyu ci usul ñaari anam la waxyu bu ñëwee ci ku yàlla yónni loolu moo di ak yónnent révélation lañ koy wax bu ñëwee ci ku yàlla yónni wut wala ci bàyyi ma wala ci leneen loolu ilham lañ koy wax yàlla wax yu na Muusa ne ko yettal gaal dugal ci doom ji nga dem sànni ko ca ndox ma sab noon ak ab noonam dana ko jël yar ko te it bu ci tiit man yàlla danaa la ko delloo si yow mi jur doom ji inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin yàlla ne ko dinaa la ko delloo si dinaa ko def yonent sànni rek ca ndox ma loolu ma waral moom mu jël doomam dem sànni ko ca ndox ma jeneen jigéen ja nag moom doomam ja mu ngi ko sànni ca àll ba Jibril ñëw di ko nàmpal di ko yar ba mën a dem ak i tànkam di ko sàmm ci ndog mente yeeg rabi àll bi duñ ko laal yàlla ci xaralaam Muusa mu jën a del si ci loxol Firawna mu yar ko beneen Muusa ba nag moom nekkul ci loxol Firawna xanaa ci loxol Jibril la kooka dafa mujj nekk bi yéefar mooy ki tëggoon kéwél ak yëkku wurus wa ne yàlla la nit ñi di ko jaamu ko koy Muusa Samiri saawi alal jalaale ne na kéemaan la fa Muusa lazi rabbaahu jibrilu kaafiru wa Muusa lazi rabbaahu firawna mursalu kon ki la yar baax nga baax loolu du reegal Muusa mi jibril yar mooy yéefér bi Muusa mi firawna yar moom la yàlla yónni kon yàlla ay mbiram moo xam fu mu koy def ba ko ndey ja sànnee nag xel maa nga ca sànni ne doom ji ca ndox ma waaye xel maa nga ca baw gaañi seen ko ne bantang ci ndox mi firaw ne labbi leen indi ñu labbi ko mu di ak gaal ak bant waxande ñu tijji rek fekk ci genn gune gu góor firaw ne wala mu ngi nag kii tigi lañ ma waxoon dañ koy daldi rey Asiyatu jabar ji ne ko te nga ba ko fi yow yaa ngi nii mag nga amuloo doom te mënoo jël doomi kenn ji doom yàlla indil la ko ci ndox mi te nga ba ko rek nu def ko doom aman na mu jëriñ ñu asa an yanfaana aw nattaxidu waladan bayil aman na mu jëriñ ñu def ko doom de firaw na bàyyi ko reyu ko ñu jël ko mu nekk seen doom Muusa nekk fa léegi nag amuñ kenn ku ko nampal te feragut jigéen ji ñëw rek mu bañ aw weenam yàlla digoon na yaayam ne ko danaa la ko delloo si léegi nag jigéen ab Muusa magam bu jigéen di wër ba xam ne Muusa tigi doomu yaayam ji moo ne ci kër Firawna mu ñëw ne leen te ngeen ñëw ma tegtal leen waa ab kër goo xam ne waa kër goo xam ne ñoom danañ ko mën a nàmpal yar ko te ñoom ñu laab biir lañ ala adullukum ci ñoo xam ne yakfuluunahu wa hum lahu naasixuun loola nag moo indi yàlla waxoon na ndey ji ne inna radduhu ilayk loolu moo tax ñu delloosi ko ci yaayam kay taqarra aynuha ndax yaayam xolam dal di sedd ñu dal di jël Muusa delloo si yaayam mu di ko nampal Firawna di ko fay yokk ca loola ba mu nampalee doom ja ba mu fer Firawna jëma jëlaat doomam mu nekk doomi buur bi Muusa nekk ak ñoom Muusa nekk ak Firawna ba mat waxambaane ba mu amee fanweeri at léegi nag dëgër na
xel mi tàmbalee ñëw mu yëg ne moom du doomi Firawna moom tigi israeli la dañ koo for muy wër toppatoo fu yaayam nekk ak fu baayam ne ba xam leen di wër nag guney bani israeli yi jeunesse bi yëpp bu guddee mu dajale leen ñuy réunion mu naan leen ñun ay israeli yoona lañ dëkkuñu Afrique dëkkuñu Égypte du ñuy copte ñu nga jóge fële ca Jérusalem ca Quds ñun foofu lañ dëkk léegi nag nañ def pexe def mbooloo ndax mbooloo ci la kàttan ne suñu amee kàttan daan mën a ëllëg ñu def révolution ba daaneel nguur gi daldi ko moom loolu nañ ko def xale yi dajee déggoog Moussa ci loolu mu nekk seen président jiite jeunesse bi yépp nag benn bés Moussa dem ci dëkk bi fekk ci xalalam yi ci bani Israël kenn a ngi xuloo kenn koo xam ne ab copte la mu ñëw ne ku tooñ ñu wax ba ñu layee rek ndekkee copte bi moo tooñ Moussa dal di ko dóor benn kurpeñ ku amoon kattan la waa ji dal di dee ca saasa ñu ne rey na ko jàppaleen Moussa daw dal di làqatu comme ni ko alquran di waxee ba mu ñëwee gis ñaar ñoo xam ne ñooy yaxtasimaani te hada min shiatihi wa hada min aduwihi fa wakkazahu Moussa fa qada alayhi Moussa kurpañ ko mu dal di dee ca saasa ñu wër ko mu làqatu ñu ñëw ne Firawna sa doom ji day reykatam nit la nar a doon mu rey na fi ak nit ñu ne waaw Firawna na reyut nit du moom ñu weddil ko Moussa waaye ca ëllëg sa wala ca beneen jamono bay ñëw waaja israélien bi xuloo kenn ne ci xam naa ko bari seytaane la gi yoon nag moo tooñ Moussa yegg si daldi nekku ci tooñ dëgg rek laa bëgg mu dox fii ku fi tooñ rek waaja daldi yuuxu gaaw leen ci man balaa maa rey ni mu reyoo nit ki démb de yow Moussa xam naa ne dangaa bëgg nekk mbër ci suuf si dangaa bëgg an takuna jabbaaran fil ardi mbër nga bëgg a nekk de ndax boo fi bëggee nekk gendarme ku tooñ nga ne yaay faj tooñ yi yow Moussa li lan la ñu ne ndeke moo ko reyoon démb ñu ngi doon wax kan la ndeke moom la jàppaleen ko Moussa daw ñu wax ko Firawna alkaati yi wër ko Moussa daw làqatu ba mu làqatoo ba digg bëccëg ba tànk doggante ba kenn génnatul ndax tàngaay bi Moussa génn Égypte ba ngay gàddaay Moussa ngay dellu ci réewi maamam ma nga jëm Sham dal di génne Égypte fa xaraja minha xaayifan yataraqabu ma nga dem nag ak tiit moo xam ne mu metti la Moussa ngay dem jëm ci àll ba dagg Sahara Sinaay dal di dagg tooru Sinaay dal di jàll dem fi nga xam ne mooy Jordanie mooy Quds wala mooy Palestine Moussa dem foofu fekk ñu ngi fa yónni yonti yàlla Shuaybu moom arab la foofu lañ ko yónni Moussa nag dal di ñëw ba ca bunta dëkk ba mu fekk fa benn teen nit ñaa ngi wëgg nag yeeg ba gàtt yi Moussa dal di ñëw di leen xool ba yàgg mu seen ñaari jànq yaa ngi taxaw wëgguñu mu ne yéen du leen tere wëgg ñu ne ñun mënuñoo wëgg jigéen lan dañuy toog rek bu sàmm yi jeexalee deewnde yi nga xam ne mooy taataay ak ndesiti mbalke yi ñun ñu nàndal ci ndax jigéen lañ de li tax itam mooy sunu baay dafa nekk mag te amul doom ju góor loolu moo tax nuy jigéen waaye dañuy sàmm mu ne leen maa xatbukuma ñu ne ko laa nasqi xataa yusdara ria wa abuna cheikhun kabir ñun duñu nàndal lu may ba te sàmm yi jeexalee de Moussa ñëw nag wëggal leen ba seen nag yi màndi fa saqaalahuma moo leen nàndalal summa tawalla ila dilli mu dem dal di jaaxaat nag ca dal di wéeru ca taatu garab ga di noppalu nag ñépp dem sàmm yi wëgg nañ ba ñibbi Moussa nga ca buntu dëkk ba àggul ci dëkk ba xeef na ndax barki démb ba tey mu ngi ci àll bi di daw
jógee Égypte jaar ci digg Sahara bi xam naa bu dëgërutoon sax du mën a agsi léegi nag mu sonn mu daal di yëkkati loxoom ne yàlla ma anzalta ilayya min xayrin faqir yàlla lépp loo ma indil fii tey ci li ñuy lekk soxla naa ko de ndax sonn naa lool ba mu ñaanee ñaan nga nangu kenn ci ñaari gune